كما برama barama. te ñooñu ñëpp nag ñu ngi ci ron Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, ndax maqaama boobu nga xamante mooy xutbul aktab maqaama yi annexe la ci moom, mooy falu ba pare fal leen ton kenn ku ci nekk ci leeram lay leerloo, ci ndigalam lay wéyee. kon ku dajek Mawlana Cheikh Ibrahima Niass looy wax ci sa dund da ngay wax alhamdulillah rek. moo tax Baye dafa waxoon oustaz Braham Diop ne dégg nga nit ñi dañ koo gis, oustaz moo ko wax, moo ma ko wax man ci néegam, mu ne Baye dafa taxaw nii sol borode bu rafet wéer loxom bi nii ci bâtiment bi, nee na nit ñi di koy xool naan ñas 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 di xaal di waaye kenn ñama ko song nag, waaye nit ñi téyetuñ seen sago. mu ne Baye ne ko Braham bu ma nit ñi nee leen ku ma gisati na wax alhamdulillah, loolu lu garaaw la. mu ne ku ma am na wax alhamdulillah, te loolu du wax ju ndaw. mu ne nit ñaa ngi xaal naan ñas, mu ne waxal gaa yi ku ma gis na wax alhamdulillah. ku ma gis googu nag lu rëy la. gis Baye te gisoo ko am na, waaye boo ko gisee te gisoo ko te maandu ci moom sax nga mucc, ndax teg bi nga teg bët jëmmam jooju. waaye gis ko te gisoo ko am na, gisoo ko te gis ko am na mooy ñun ñii gisuñ Baye, dee na ba pare ñu doog a juddu. dégg nga ak ñi ko gisul woon te gis ko mooy ñi jiitu woon nga xamante ne bokk na ci Ousmane Dan Fodio, bokk na ci ñu bari ñoo xamante ne xamoon nañ sëriñ bi ba def ay isharaat ci moom ba tey joxe ay mbébét. ñooñu gis nañ ko te gisuñ ko. ñi jamonoon te moom gis ko te gis ko mooy Serigne Aliou Cissé ak ñi àndoon ak moom. ñi ko gisoon te gisuñ ko mooy munkirin ñi nga xamante ne nanguwuñu woon, waaye ñi ko gisul te gis ko mooy ñun ñii. loolu dañ ciy sant yàlla. kon jataay bii nag ci boppam dañu wax ne daje góor yàlla yi ngeen jot seen càkkuteef. kon jataay bi tey sëriñ bi li taalibe yi daje pour teral la, taalibe yi daje pour wane ne yow la, taalibe yi daje woo ñëpp seede loo ne ñun de sunu buntu yow la. loolu kese doyoon na ci jotaay bi. loolu kese même bu kalima amut woon ñu daje te nga tax rek loolu doy na sëkk, ndax amatul lenn luñ la mën a teral dégg nga lu weesu ne yow la sa sëriñ. loolu rek la soxla. loolu la Baye Niass waxoon sëriñ Daara Ousmane Ndiaye ne ko jidd sidqan tajidni mursidan. sëriñ Daara Ousmane Ndiaye ci ndawam Baye def ne ko woon taxawal temm ci dëggu di nga ma fekk may sëriñ. taxawal temm ci dëggu di nga ma fekk may sëriñ. kon taalibe bu dëgguwul sax du xam ne sëriñ bi sëriñ la, ndax sëriñ bi mën na bëri xam-xam lool nga am xam-xam yow it di ko diir mbagg, mën na nekk. ndax sëriñ bi mën na am xam-xam lool yow it nga xam ne tey li mu jàng-jàng nga ko, li nga jàng muy sa kiiraay, wala nga jàngulum jàngul muy sa kiiraay. loolu mën na nekk, ndax xam-xam taxul nga xam ne sëriñ bi sëriñ la. dégg nga sëriñ bi mën na faj ay soxla, mën na def ay karaama, mën na lu nekk, fekk taalibe yim yar mën nañ ko. mën na indiwaat kiiraay tamit. waaye nag bu fekkee ne dëggoo ngi fi, dëggu dalay effacé yow taalibe bi, dëggu dalay effacé. ndax lan moo tax bu ñuy seyru ñu ne ku àndoon ak yonontu ñu ne cheikh, ku dimbali yonontu ñu ne cheikh. bu fekkoon ne Cheikh Tidiane dafa ñëw di xool ni ko Baye jàngale te fajjara min bahri nubuwatu safiya, dafa fàqee ko ci géejut nubuwa, set wecc ci nubuwatu, ci oote ko ba pare nag dégg ba pare doog a taxaw ci géejut wilaya. bu fekkoon ne Cheikh Tidiane am na équivalence su nubuwa, am na ko. li tax mooy ni yàlla toll ci yàllaam ji, noonu la xaqiqal muhammadiya toll. moo tax mu sotteeku ci moom ba fees, mu jël léppam. loolu dafa am ñu ko xam nag, am na ñu ko nangu, am na ñu ko nangul. ndax ni yàlla toll ci géejam ga noonu la ko cheikh, noonu la ko xaqiqal muhammadiya jëlee, waaye ànd ak peegu ko nag. waaw bu fekkee ne ñi mën a dégg mën nañ ko dégg. ni xaqiqal muhammadiya toll ci ngandaayam ga, ahmadiya noonu la ko ëmbee te peegu ko nag. ndax kenn ku ne am na lu mu desal. waaw yàlla jox na lépp yonentu ba mu des lan. waaw yonentu jox na lépp cheikh ba mu des lan. waaw cheikh waaw kon nga gis ne kon sotteeku naa ci yow ba mu jeex tàkk, waaye taxut nga doon man.
moo tax nag kon tey su fekkee ne tamit yonantu taalibe dafay def tëjëli ci sëriñam ci sëriñ day def tëjëli ci taalibeem war na kaa fees dell, waaye waxtu jot war naa yëg ne du moromam ndax ci moom lay jëlee. moo tax ma ne jotaay bii tey jotaayu dëggu rek lay feeñal, jotaayu dëggu, ndax nit buy gëm xol bi mooy njëkk a gëm, waaye làmmiñ wee koy mujjee, ndax làmmiñ may wax ne gëm naa, jëmm ji doog a dem wala doog a réactionné luy tegtale ne gëm na. waaye bu fekkee ne waa ji dafay rikkeeku, xol bee njëkk a bàyyi, làmmiñ wey mujjee wax pour wane ne la ma jàppoon bàyyi naa ko, waaye yàlla nañu yàlla musal si loolu. moo tax sëriñ daara Ousmane Ndiaye la ko bàyyi waxoon, taxawal temm ci dëggu da nga ma fekk may sëriñ. moo tax sëriñ daara Ousmane Ndiaye dox bu gaaw la dox bu gaaw la dox ci sidqoog mahabba. moo tax nag kon bul ku liir ay mbindam diggante moom bàyyi nga xam ne doxam gaawoon na, te dara mayu ko te taalibe bàyyi yépp war nañoo xam ne sëriñ bi jërëjëf dara mayu ko lu dul bëgg ak dëggu. loolu yàlla nañ ko yàlla defal. moo tax Baye Sadio jotaay bii tey mook taalibe yépp li ñu bëgg a feeñal mooy seen dëggu ci sëriñ bi, dégg nga, ak seen pare ànd ak moom ba lu amul app ak fu amul app. yàlla na yàlla taqalee nag sëriñ bi ba pencam yàlla, ak képp koo xamante ne mu ngi ànd ak Baye Sadio ci liggéeyal sëriñ bi. yàlla na leen yàlla saxalal, jox leen boole bépp maanaa, dégg nga, bépp doole hissiyan, dégg nga, aw maanawiyan. waxtaan bi nag dañ koy tënk ndax jotaay yi bari na tey, mën naa ne ay 2 heures sax lañ jógee kër ga. waaye noonu la nag léegoo léeg ñuy nettali suñ coono yi, waaye kenn nettaleegul sa coono bat Baay Ñas moom mi nga xamante ne daf ne bi ma ñëwee laa indaale lépp, ñun fii la ñuy utee. kon loo tudd sa coono rek Baay triplé na la, te bi muy ñëw ut ci wut dara. moo tax nag kon léegoo léeg coono yi dañ koy tudd sax ndax sante ci yàlla, waaye tudd wuñ ko ndax ne dañ cee def lu Baay defut woon, amut. buñ guddee Baay guddee na, buñ fanaanee àll Baay fanaan na àll, taskaalam sàngoo ko ci ron garab. Baay bu dee tumuranke na, Baay bu dee naqarlu na, bu dee guddee àll, bu dee fajaru, dégg nga, lu nekk Mawlana Cheikh Ibrahima Niass daj na ko pour ñu yëg lii ñu yëg tey ba ne alhamdulillah. kon nag ñun ñu toxal ko mu jëm ci jaami yàlla yi, waruñ ko def mukk. ndax ku nettali tukki Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yi di nga xam ne dëgg-dëgg Baay du sa morom. wax naa ko keroog ci conférence bi ma doon def, ñuy wax naan Baay Niass ak jeunesse bi, ma ne leen déedéet, Baay ak jeunesse bi dafay soree. Baay ndaw la woon, ci jeunesse bi la nekkoon. léegi nañu xool jeunesse am pour jeunesse bi yëpp xam ne kii mooy seen modèle, mooy seen idole. te jamono ji tey waxtaan yëpp dañ ko war a wàcce waat ndaw faydatu tijaaniya ñu xam seen taxawaay tey ñooy ñan fii ci Sénégal, ñooy ñan ci tariqa tijaaniya bi, ñoom ñooy ñan ci islaamu suufi, ñoom ñooy ñan, dégg nga, ci monde bi tey. kon dañu war a wàccewaat, te amul benn tableau d'honneur bu ñuy teg pour wan nit ñi lu dul jëmmi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. moo tax conférence bi keroog yëpp dama ko tënk ci Baye Niass 10 ans la amoon. ñu ne Baye Niass ba mu amee 10 ans nu meloon. yow mi am 10 ans bu fekkee ne tollu nga war a wut référence, Baye ngi noonu. Baye Niass ak 20 ans ñu ne yéen ñi am 20 ans yëpp dem ngeen leen laaj bi Baye Niass amee ñaar fukki at kan la woon ci islam, fu mu toll woon ci tariqam, fan la toll woon ci xam-xamam, fan la toll woon ci ay activité am, fan la toll woon ci ay réalisation, fan la toll woon ci ay mbébétam. bu boobaa yéen ñi am 20 ans ci faydu bi yëpp Cheikh Ibrahima Niass mooy seen référence, amoo leen droit te kenn bët ku dul Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. ñu ne Baye bi mu amee lan 30 ans nga xool yow mi am 30 ans demal nga laaj Cheikh Ibrahima Niass ñu jàngal la ko, te boo demee moom dund gu leer la am, dund gu leer nañ la am. sëriñ bi moom kenn duñu wax naan am na lu lëndëm ci dundam, ndax lépp moo ko bindal boppam. yàlla dimbali nañu ba Cheikh Ibrahima Niass loo koy nettalil bindal na ko boppam, wax na ko. kon sëriñ bu leer dund la woon. bi mu amee fanweeri at dem leen ngeen laaj Cheikh Ibrahima Niass bi mu amee fanweeri at moo doon kan ci islam, moo doon kan ci
ci tariqa tijaniya, Baye moo doon kan ci Sénégal Baye moo doon kan ci Saloum, Baye moo doon kan ci ëtt xam-xam, lan la ci def fu mu ci toll woon. Baye Niass moo doon kan bi mu amee ñeent fukki at nag nga xamante ne Sénégal boo demee ci parti politique yi ñi am 40 ans 45 ans ñun ñooy jeunesse su parti bi, te yéen seen perka la ngi ci marché bi ngeen taxaw naan yéen jeunesse su parti bi te am ñeent fukki at nga xam ne yéen ñu ne nag yéen a ngi bëgg a yab Cheikh Ibrahima Niass. dem leen ngeen laaj ba Baye amee ñeent fukki at ay réalisation am lan la woon. am na ñeenti jabar, samp na dëkk, jàngal na ay nit ba ñu màgg bay jàngale ci fànn yépp, maanaam samp na université buy jàngale lépp, samp na dëkk bu ñuy dëkk, woy na yonent bi pare na ci, woy na Cheikh Tidiane pare na ci 20 ans ya, yar na ay nit ba ñu mën a yaraate, boobu amagul ñeent fukki at. kon may wax ne faydu bi amul benn ndaw gu fiy dund te Baye Niass nekkul sa modèle, nekkul sa idole par force. bu fekkee ne li ngay oote ne Baye mooy sa sëriñ dëgg la, moo tax jamono ji ñun ñëpp dañu war a delluwaat. dégg nga ahut laahut malakut jabarut naasut baax na trop, seyru baax na trop, waaye seyru te amoo jikko ban njëriñ la am? seyru te amoo jikko ban njëriñ la am? jeexal seyru yëpp ba pare amoo jikko, munuñ la xàmme sax julit nga wala doo julit. jeexal nga seyru yëpp terew la yaa ngi mel ni nga bëgg a mel ba tey, seyru kon ban njëriñ la amoon? moo tax nag kon tey lii war nañ ko di bëri lu ñuy waxtaane pour ndaw ñi xam ne dégg nga Cheikh Ibrahima Niass huwa ramzu izzatina, moom mooy suñ symbole teddaange fuñ mën a dem. loolu yomb naa am, foo dugg nuru waa Medina rek ñu ne la Niass utal la sees nga toog, berndeel la, taxawu la, fonk la, jox la ñaari loxo, màggal la. huwa ramzu izzatina, kon nañ ci bàyyi xel, mooy sunu symbole teraanga.